Allez, madame. Boule dara stressé. Man jey la ni mi bu né da la bëgg dina ma jaaxal. Ndax bëggam dafa dess. Mom gënul nek paté sen kilifa. Ba ñew tok, paté tok. Ñu bok wax ba jubo. Doudou bi nga xamné bëgg ci guddii la judd. Tax muy délo délo limu waxon. Pour la bëggé la mo dess. Denk ko Yalla nak. Ndax bu Yalla né mom moy sa jëkkeur. Kenn mënu ci lén du yow du mom du man. Bu Yalla né du yak mom. Dang koy délo ñaan ki gën ci yow nga am ci njabot gu bax te barkel man lool la gis na mo war nek papa ah way li nga wax moy deug première dame tie marché dame mon langue parce que li mu wax ni man mo nekkon ci man jeylane bim ne ciep ci kër gi tok ak paté sen discours di yok jalo ratatatatat dugal ay ay ak lu nek tek man tek paté and ak mom ci ambiance bi ndax mom amul xel da man sama xelum bay la yor mana tek ta tek mak jo gis rek li sa xar la bama ko xolé mu wax ba yeggal lana alima mi du jabaru jeylani ndax yow kat ci xéet bu baax la bokku de kuy sa bay nakata kuy sa mam naka zaka ki bu ko nexé tassul bopam na ay chinois lañu pire ay chinois lañu pire bu la nexé tidoro ko xam yow yo jemal jemal roy ci ki yow xefe ba andi fi day yag rek yoy jëkëri ak reser nga fi na andi ndax da nga sadik ci sa bay ngeñ rañu jamm yag ki dama ko xam sax taxaw mo bu baax ndax bay ba fi ñëk ci Jakarta fi ci rew ja ko ko alima man duma ci sori ci wax so joggé fi won ma sa sëriñ pourtant jamm la rek bu leen ma bolé sama taw bu jigen di dosi wu fa ay dom yaay diw tir man nga lu ñew rek nga tak ci ngay bañ ne mi rek na ngay ay gar ngor ak lek bopu jeen